billahi lazi di ngeen bëgg diriger réew mi mu tëleen ndax la koy teeyal ñoo ko yore ci seeni kurus lii nag day dakk ci bi muy rafet te je m'adresse aux dirigeants du PASTEF man je m'adresse aux dirigeants du PASTEF lii day dakk parce que ñoom la preuve ñi ciy wax ñépp boo ko remonté c'est des gens du PASTEF. Il y a un certain Ousmane Sarr chargé de mission à l'Assemblée nationale. Il y a un certain Mayoba Mbaye PASTEF député PASTEF la. Il y a un certain Mass Mboup député PASTEF la waaw wala dañoo foog ni fii ragal daf fi nekk xanaa xamul ne ku Alaaji Malick jur ba nga juddoo ca ànd ba la ñu nekkee lii ragal ku bokk ci kër Alaaji Malick ragal dëkku fi te gis nga billahi lazi mën nañu jàmmarloo ak ñoom j'espère qu'on n'en arrivera pas là parce que ñun dañuy jël suñuy responsabilité gis nga tey ak oustaz Assane Seck Pastef la bokk waaw loolu fu ñu ko teg je trouve que y a une certaine complicité mutisme bii ñu pare jël ay xale di leen instrumentaliser leen jox connexion mais évidemment un gosse qui n'a jamais eu 100 000 francs yu daje ci loxoom nga ni ko chaque weer dinaa la jox 100 000 francs jox ko connexion mais day foog ni loolu mooy àddina te tey jii bu ñu amoon problème ñoom ñëpp dañ leen di abandonner ñu def leen ci kaso bi parce que duñu ay responsable ñun duñu instrumentaliser kenn on les laisse nit ñi ngeen di tontu ñiy tontu kenn organisé wu leen seen pas-pasu taalibe ñoo dem ba affaire bi énervé leen ñuy tontu mais amuñu kenn organisé wu leen taluñu leen sax sëñ Moustapha talu leen man mii di jigéen taluma leen kon nag il faut que ça cesse et ça va cesser ci nii mbaa ci nële gis nga réew lu gën a tuuti lii taal na ko bëgguñu mu tàkk nag et on vous avertit. On va prendre notre responsabilité. On est en train de travailler avec des ingénieurs en informatique pour nous recenser tout ce qui insulte ci net bi parce que c'est très facile hein, c'est de la technologie pour remonter leen ñii laqatu ci gannaaw ay Tijani ay user xawma lan ak lan mais ça da ngay remonter ci seen IP et tu les retrouves et on les retrouvera on les traquera on les amènera en justice bu justice deful liggéeyam on prendra notre responsabilité parce que nag duñ fi toog ñuy saaga sëriñ si li ñu liggéey ci réew mi ah li ñu liggéey ci réew mi benn politicien liggéeyu ko fi kon nag day dakk saaga yi ak yu bon yi day dakk ci bu muy rafet day dakk ci bu muy ñaaw baa mu dakk ci bu ñuy ñaaw salaamaaleykum